صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. السلام عليكم ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen tatagal di leen baalu àq di sant di leen baalu àq bu baax a baax gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delluwaat di sant suñu ñaari waajur ñu sukk jur di sant suñu sëriñ Cheikhna Ahmed Tijaniya radiyallahu taala anhu di nuyu tamit bépp kër xalifa diine bi nekk ci réew mi ak di ko wër gannaaw loolu mbokki jullit ñi di sant yàlla ci neema bi ñu yàlla defal ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ndax doomu aadama bu nekk war na sant yàlla ci neema bi ko yàlla defal rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci umma islam bokk tamit ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax doomu aadama kese la mën a doon du romb doomu aadama waaye tamit yàlla subhanahu wa taala muuñaale na ci doomu aadama ay mbir yoo xamante ne ci doomu aadama rek la nekk yàlla bu ko neexoon mën na la sàkk def la beneen melokaan waaye def laa def doomu aadama ngir kan sang-sang yi xaatimil ambiya yi imaamil mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon lépp lu am gannaaw yàlla yeneen bi la kon ñun ñi nga xamante ne dañoo def ndaje bi nga xam ne tuddee ko soppe yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay faral di wax naan doomu aadama ne jiital ci dundam ragal yàlla ndax ittaqullaha ragal yàlla waaye tamit tawakkalu ala allah wakkilu ci yàlla subhanahu wa taala leneen lu fi nit wakkilu wala nit ragal ko xaabal maasural la loolu pertement la yàlla rek a jara ragal te yàlla rek a jara màggal te moom mooy buubu màgg bi doomu aadama yi nañuy delloo xel yi ci yàlla ndax gis ngeen nit ñu fi jot a tàgge léegi keroog su ma juumalee moo nekkoon suñu waxtaan ndax dee dafay ñëw kullu nafsin zaa'iqatul mawti waaye tamit wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati dee dafa nekk loo xamante ne la buntu la al mawtu baabun kullu naatu daaxiluhu dafay ñëw du jaas ku ci nekk dina la yóbbu kon lu yóbbu sang-sang yi di fi bàyyi yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ay ordinaire lañ kon ñi génn àddina yàlla na yàlla yërëm te xaare leen aljanna yàlla oyofal suuf seen kaw yàlla na yàlla àtte ci yërmandem ndax suñu sëriñ bu tedd bi maam Ahmadou Bamba daan na wax booy ñaanal néew ñaanal ko yàlla na ko yàlla àtte ci yërmande ndax yërmande yàlla rek moo mën a dugal nit aljanna nit mënut a jëfal nit wala jëfal li nga xamante ne mën na ko dugal aljanna lu dul yërmande yàlla ndax lépp loo defal suñu borom rek yaakaar naa ne malayka yi nga xam ne ñu ngi yàlla dana sax ngir ñuy sujjoot kese am na ñii dañoo rukkoo kese mosuñoo mooy yàlla mosuñoo wàcc fi ñu mooy yàlla ñun nag ay nit rek kese la te doomu aadama yaakaar naa ne xaabaan maasural la kooku wax na ko ne adduna bu dara adduna bu dara nañ ci bàyyi xel bu baax a baax adduna bi mission moo ñu fi indi mission bu gàtt la nag diir bu gàtt la ndax dee dafa nekk li nga xam ne du tàggoo kenn rek a ko amoon mooy Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam moom rek la Azraïl ñëw ci moom ne ko nan la ak noo ko bëggee noonu la ko yàlla waxee noo ko bëggee noonu la koy defee dakaa laaj dee ñaata la dégëréem mu ne ko degré bi daanaka toll ci téeméer ci métti mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti man nangu naa kaa gàddu man Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam mu des benn ngir samay xeet moo tax léegi bu njëkk dee dafa métti woon bu nit dana sukuraat par exemple bu ñu joxe exemple ci sukuraat nit dana bu ñëwee ngir jël sa ruu bu koy foqati moom Azraïl ngay tëb di dal comme ni ñuy rendee ganaar wala jur bu njëkk noonu la ñu doon dee waaye yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom gàddu yooyu yëpp sa boobu la toll fi nga xamante ne tàngoor bi ba yaram bi changé mu naan wa jaa sakaratal mawtu bil haqq kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dafa nekk li nga xamante ne dama koy faral di waxtaanee naan buy ñëw du tàggoo yàlla xoolal lu neex nit ki yàlla lu gën rek lay def ndax suñu borom moom lu ko neex rek lay def ci lu ko soob rek kay am kon nit na bàyyi xel ci loolu ñu xam ne adduna bii jaamu yàlla rek moo ñu fi indi leneen ñu ñu fi nit nag suñu sëriñ bu tedd bi sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu daana wax jaamu leen yàlla ci ndaw bu ngeen màggatee mu yomb leen ndax néegu yàlla yi da ngeen di xool tey sàppe bu ci dem du am ñetti nit wala ñeenti nit waaye bérébu fooyekaay yi ñun ndaw yi rek ñoo fa fees dañuy fay kon rawatina fi nga xamante ne amul fay amul joxe dara da ngay ñëw rek julli dem te sa dërëm demu fa sa dara demu fa kon waxtu yu juróom yi bu fekkee ne amoo ngantu ci muskallaf bu ne dana fekk ni nag ci bërëbu liggéey kaayam ndax yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon wax jaamu leen yàlla liggéey leen seen ñaq ngeen dundee loolu mooy wareefu doomu aadama waaye nag léegi nag fi réew mi toll wala fu adduna bi toll
dañoo nekk ci guddi yi nga xamante ne ku ci nekk rek an nafsu bin nafs ku ci nekk lu neex sa bakkar rek ngay dundee xalaatoo dee dafay ñëw te dafay bette bàyyiwul kenn day xool rek yërmande mënta weesu nit jur doom tiim ci rek ne suñu borom yóbbu ak métti nu mu métti ëmb juróom-ñeenti weer benn bés bi rek bu doon bésu sukuraat yow nga rëcc ci tiim sa doom leewu ko suñu borom jël yóbbu doom dund ba yaay am ci yaakaar ak buy juróom yàlla yóbbu kon dee dafa nekk li nga xam ne dafay am nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon ñu yaakaar naa suñu jubulee ñu def ñaan bi nga xamante ne yërmal ko ñaane ko yàlla ñi nga xamante ne mooy suñu way dawde yi ñu génn àdduna yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna ndax nit tamit dafa war di wéetal suñu borom tamit saa su nekk tuub jëm ci yàlla subhanahu wa taala xam ne buy ñëw du tàggoo ni ñu ko waxee kon nañ def fatiha benn yoon salaatul fatiha fukki bul wallahu ak benn ñu addiyal ko bépp ki nga xamante ne dafa génn àdduna ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم احتف لحكمتك وانصر علينا رحمتك يا ذا الجود والكرم بالحق بسم الله الرحمن الرحيم الله واحد وهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين